mooy xalifa yi ñuy saaga seeni ay taalibe ñoom ñooy dem di dooleel ñi leen di saaga. ma ne dama gën a soob ci réew mi jamono yi maanaam mooy magum jëm teg téléphone am di fen magum jëmm nag laa wax man dara dëgg teg téléphone am ñii toog di fen. yéen ngeen dajaleel benn nit ay millions yu bëri jox ko mu dem am fulla gu tal ni tabax këram gu rafet takk ñaari jeegam ba pare wàññeeku toppaat ci xale yi di dàmp. ñi koy seetaan xam ne kii di wax day fen moom ci boppam moo xam ne ñii may seetaan xam nañ ne man damay fen après mu continuer di fen ba ma comprendre ngeen nii ma bëgg wax foo mu comprendre leen ko nag maanaam magum jëmm toog di fen ñi koy seetaan xam ne kii di wax day fen moom ci boppam moo xam ne ñii may seetaan xam nañ ne man damay fen mu continuer di fen am na ñoo dañ daan def ay gàjjiti vidéo ñii di weddi ñii di voix ci affaire yi waaye léegi direct la ñuy def ci junni nit di leen seetaan baa ñu woote conférence de presse ñu ngi commentaire naan ko yaa ngi fen de yaa ngi fen waxoo dëgg mu continuer di hésiter rek nee na day nax nit ñi noonu di manipuler yéen ngeen toog ngoo moom yi dox seen diggante moom doy wax. ñun dañoo judd dégg nekk ay africain dégg ñu naan ay Thomas Sankara bañkat la woon xeexkat la woon nii soo ne anam ñu la rey nañ Cheikh Anta Diop borom xam-xam la woon waxal na lii defoon na lii anam rey nañ ko da ngeen yaakaar kaw Sonko bi noonu lay demee da ngeen yaakaar Sonko moom comme dañuy dem fii ak juróom fukki at après ñu ne Ousmane Sonko nangam ak a sonnoon jàmbaar la woon yéen waxoon nañ violé na fii def na nii tëj nañ ko wala rey nañ ko da ngeen yaakaar ne noonu lay demee seen diggante yàlla loolu ngeen yaakaar yéen a daal xel xanaa ngeen rey ñu ba pare waaye ñu mën a rey ñun ñëpp ban jeex na mën naa nekk waaye bu ngeen ko mënul def dëgg yàlla waaye bu ngeen gëm yàlla te xam ne fii la war na yem daal jeex na.